على رسولي ومنهج القديم النزول من الرهاء إلى الخميس لتوا والحمدا مكياسي الشيخ أحمد Atijana ñibisi moo tax ñu koy teeru Mbàkke si ren ji di atum 2017 la Serigne Cheikh dem barzaq eko mu doon feet ñoo ñaa ko gën a soxla ñi c'est un saint moo tax ñu koy teeru képp ku fay saint rob ko du dee ñu naan dafee nekkatul wàlliwu bu bayee waane ñàkkatul waxuma laak waane ku bari xam-xam te baayam di Abdul Aziz doon ko ndem yónni woon naa Ahmadu Mbakke mu jiitu ma fa bi ma gënee feex dem naa fa nde teleewuma mustarshidini ak mustarshidaat yi ñi leen koy ziyaar man sama gaañi inna lillahi wa inna ilayhi kenn werentewu ko minhu ilayhi yàlla nu yàlla may dégg ak topp ci daraja yi ku tedd kii ñu topp càllala gi moo di Maodo Khalifaam Ababakar ak Cheikh mi doonoon Khalifaam bàyyi ko rakkam ji lu jiitu ak demam xam ngeen ni kenn la gis nanu ay façon a Cheikh Ahmad Atijaani Si mën nga ni Mbàkke ni waat si waññal ni benn ni ñaar ni ñett ba ñeent ni juróom juróom benn ba juróom ñett dolli waat ca ñeent ba juróom ñeent ba fukk ak benn di yeneen kaat moo di yàlla moom rekk ndaxte ñetti kaat mooy il n'y a de Dieu que Dieu a Cheikh Ahmed Atijani Si ñetti baat yooyu 3 fois 4 12 mooy la ilaha illallah kenn du yàlla ku dul yàlla maa dige woon ni bis bu ne dinaa def ci moom marsiya ba juróom ñetti fan yi mat li ma ci jublu nag moom Cheikh xam na ko njabootu ku tedd kii xam nanu ko ndax dafa doonoon koo xamante ni bi mu fi nekkee ak njabootu ku tedd kii at mu jot daleen doon yónnee hadiyaam te masta manke waxuma laag li mu daan defal njabootu maamam Seydi Hadji Malick Sy ak njabootu baayam Seydi Ababakar Sy loolu Cheikh Ahmadou Kara jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan loolu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko bindoon ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci biir mu ñu dee aljanna
fu nekk ak la fa nekk ku nekk ak nga tane ku bëgg na sa biir tane weeru safar wi fur salaam boo farsewul jéem a sawar te boo amee sa fas nga war ni bismillah génn sa kër dem màggali farata ñi yor moto ñi yor welo fas ak watiir ku ci toll solal sa mbubu rek kolu wuti Tuuba farata boo soriwul nag dëkk ba bu la neexee di doxe ba di waxoo si nag mi mara wuti Tuuba farata boo duggee ca dëkk ba njëkk a siyaar borom dëkk ba dem ba ca buntu xabru ba ñaan la nga bëgg sunna loo man ci jàng alxuraan jox ko hadiya sooga ñaan jàng xasida te fanaan ca biir dëkk ba sunna weeru safar wi lim lamboo borom da ko dem te deesu ko jéemawuñu ndax xameesu ko waaye liggéey ci farata mooy li ngeen def nii suba ak bëccëg ak takkusaan kafe ak warga di ko naan boo amee meew nga di ko naan meewu Tuuba te garab la suba ak bëccëg ak takkusaan suba ak bëccëg ak takkusaan kafe ak warga di ko naan boo amee meew nga di ko naan meewu Tuuba te garab la boo feebaree man caa faju bu dee sa wër sa daate ju caabi lay doon naanal faju kon dangay wér farata la di fi la yam ba ëllëga bu nu ñëwee dal di waya yeneen i way yoon may sadda na ngeen ko xam farata la di fi la yam ba ëllëga bu dellu see dal di waya yeneen i way yoon may sadda na ngeen ko xam farata la bi bismillahi fi maqal lay nettale dénkub Rasul Cheikh Ousmane bi bismillahi fi maqal lay nettale dénkub Rasul Baay Ousmane bi bismillahi fi maqal lay nettale dénkub Rasul Cheikh Ousmane laawa Seydina bam tàggatoog Muaaz bun Jabal bam koy yabal réewi Yaman kenn laawa Seydina moo tax ma xëy tey ji ne leen yaa masharal muhaajira kenn la
lan saarikum ci man ci doon tey soxla naa ku jëm Yaman ca ñay dara waaw waaw Seydina moo tax ma xëy tey di ne leen yaa ma'sharal muhajira kenn nga waa Seydina lamsaar yi kum ci man ci daan soxla naa jëm Yaman kenn nga waaw waaw faaroo xa njëkk bur di war nga naan ko yaa xayral basar kenn nga waaw waaw Seydina ana fa xaala yaa Umar jekkil du yow doo dem Yaman kenn nga mu toog mu baa mu woo keneen yaa ma'sharal muhajira Bambala la woo Seydina lansaarikum ci man ci daan tey soxla naa ku jëm Yaman ca ñay gër kum ci man ci daan tey soxla naa ku jëm Yaman ca ñay gër lansaar yi kum ci man ci doon tey soxla naa ku jëm Yaman ca ñay ngor Usmaana jóg ibnu Affaan mi tax ñu jot ci alxuraan no rey ne la فقال يا ابن عفان اللي ولست باليمن كنغا لا وفد متوك مبام وكنن يا معشر المهاجرة بامبالا واو lansaar yi kum ci man ci doon tey soxla naa ku jëm Yaman ca ñay gor waaw waaw Ababakar ma dib gorom moo jóg taxaw njool ma sëngem kenn la ndax kersa gaag la muy gorom mbay xam na moom du dem Yaman ca ñay gor Ababakar moo njëkk gëm jébbal ko doomam tey gërëm kenn la waaw waaw Seydina Ababakar moo njëkk gëm jébbal ko doomam tey gërëm kooku benn la te jox ko mboolem alalam topp ko diine tu ko woon gor la la ilaha illallah Seydina mu jamal kenn la waaw waaw Seydina
wayle leen ma doomi Maam Marema Cheikh Ousmane wayle leen ma doomi Maam Marema Noreyni kañ leen ma doomi Maam Marema Cheikh Ousmane wayle leen ma sëtub Noreyni kenn la wayle leen ma sëtub Maam Marema Jakara wayle leen ma sëtub Maam Marema di Jakara na ñépp màggal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké la ilaha illallah na ñépp ñaan Cheikh Ahmadou Kara mu yàgg fi ñoo ngi ñaan Yàlla Jakara yàgg fi ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadou Kara mu yàgg fi ñoo ngi ñaan Yàlla Jakara mu yàgg fi la ilaha illallah na ñépp ñaan Cheikh Ahmadou Kara mu yàgg fi na fi sax dàkk ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadou Kara mu yàgg fi lu bari doole moo bari doole lu bari doole moo bari doole lu bari doole lu bari doole lu bari doole moo bari doole lu bari doole lu bari doole la ka yanga la ka ëpp doole lu bari doole lu bari doole lu bari doole lu bari doole Cheikh Modou Mbacké borom Chukore Baay Modou Mbacké Yàlla kese la Baay Modou Mbacké Yàlla kese la Cheikh Modou Mbacké Yàlla kese la jël sa lépp jébal borom Chukore daa gën a wóor jël sa lépp jébal borom Chukore ndaya na wa balla shifaye ndaya na wa balla shifaye ndaya na wa balla shifaye Maam Marema sey moo ko shifaye ndayuruyi Maam Marema sey moo ko shifaye Maam Jaara Buso borom Poroxaan Maam Jaara Busoy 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 borom Poroxaan bare bare Modou Mbacké moom bare awuleen na gën a riir góor Yàlla awuleen bare bare Modou Mbacké bare ana 100% Jakara bare bare Modou Mbacké moom bare waaw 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 ndeysaan waaw waaw bare bare Modou Mbacké moom bare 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 Modou Mbacké borom bare
baare baare Moodu Mbàkke moom baare Jakara la ni ñaan baare baare Moodu Mbàkke moom baare Ndeysaan maam dam no rey ni la ni ñaan la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw maam dam Cheikh Ousmane no rey ni la ni ñaan la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw maam dam Cheikh Ousmane no rey ni la ni ñaan alhamdulillah ilmu bil yaman kanol Moodu Mbàkke la ni woon alal kitaabil mustabil ma jami kenn la Bamba ne noorey ni la ni ñaan wa an yaquda li nabi fi abadin noxubi Bamba ne waaw waaw moom la ni ñaan la dini yahud bilay ma hubil la si qidama Bamba ne dini yahud bilay ma hubil la si qidama Bamba ne liya walil munajama bila sanna kadari Bamba ne mulkul alil baaxil qadim jaalani asna qadim Bamba ne liman lahu fadlun yadum wasanani fi khidami Bamba ne waaw waaw ndeysaan noorey ni la ni ñaan Allahu khayru man shafa wa man hada wa kashafa Bamba ne waaw waaw ndeysaan noorey ni la ni ñaan wa min hujani shifa min kulli daa mukhadari Bamba ne ndeysaan waaw waaw noorey ni la ni ñaan wana la daa di la dagaan dal de ñu la di walaan Jakara ndeysaan waaw waaw Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan ren ji nu wax ba Coroxaan wuyu nu Ahmadu Mbàkke Jakara waaw waaw ndeysaan Jakara la ni woo ñun duñ la gëm di gëm keneen du nu la xam di xam keneen Jakara ndeysaan waaw waaw Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan sa waay du xaar ci jëm feneen sa diine doy na xarnu de Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan ñun duñ la gëm di gëm keneen du nu la xam di xam keneen Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan sa waay du xaar ci jëm feneen sa diine doy na xarnu de Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan yaay sunu ndey di sunu baay di sunu gën gi yërmande Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke la ni ñaan yaay sunu ndey di sunu baay di sunu gën gi yërmande Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke la ni waaw yaay sunu ndey di sunu baay di sunu gën gi yërmande Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Kara la ni woo moo gën ci man moo gën ci yéen moo gën ci mbooleem xarnu de Jakara waaw waaw ndeysaan Cheikh Moodu Mbàkke laa di woo moo
ci yéen moo gën ci mboolem xarnu bi Jakara na ñëpp màggal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Jakara la ni ñaan moo gën ci man moo gën ci yéen moo gën ci mboolem xarnu bi Jakara waaw waaw ndeysaan Jakara la ni ñaan moo gën ci man te gën ci yéen moo gën ci mboolem xarnu bi Jakara waaw waaw ndeysaan Jakara la ni ñaan moo gën ci man te gën ci yéen moo gën ci mboolem xarnu bi Jakara waaw waaw ndeysaan Jakara la ni ñaan moo gën ci man te gën ci yéen moo gën ci mboolem xarnu bi Jakara Baay Faal laay la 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 laay la borom baax la ilaha illallah Baay Faal laay la la Cheikh Ibra Faal baayu góor ñi Faal borom baax la ilaha illallah Faal ma say xibaar ak jébbuloom Baay Faal bay wax ni Yàlla mi ko moom Cheikh Ibra Faal baayu góor ñi Faal Ibra Faal ma say xibaar ak jébbuloom Baay Faal bay wax ni Yàlla mi ko moom waaw waaw moo ko ni Bamba moo la moom waaw rasi ko jox ko say pexe Cheikh Ibra Fall mooy bàyyi góor ñi Fall Ibra Fall mu wax ko tegtal ya fa moom Baay Faal sëriñ bi wan ko la fa moom Cheikh Ibra Fall mooy bàyyi góor ñi Fall Ibra Fall mu xam ne gis na ka ko moom waaw mu daldi fa mbirum joxe Cheikh Ibra Fall mooy maam Soxna Fall Ibra Fall mu gis na ki ka ko moom waaw mu daldi fa mbirum joxe Ibra Fall yéen doo liggéey fa naane root Baay Faal gañe ne law ba na xude Cheikh Ibra Fall yaay baayu góor ñi Fall Ibra Fall yéen doo liggéey fa naane root gañe ne law ba na xude Ibra Fall ba lay ganaar na kurkureen Baay Faal mu ko liggéey daa wul de Ibra Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal Baay Faal def ñu na waa kër ga Bawal Ibra Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal Baay Faal def ñu na waa kër ga Bawal Ibra Fall nay soqu tey root yi di wal Baay Faal bole liggéey di ko joxe Ibra Fall jaarama Cheikh Ibra Fall Baay Faal lamp nga neel bi Bamba taal Ibra Fall yal na nga dolle berexe Baay Faal yal na nga dolle berexe
yàlla maam Cheikh yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall mas nay xibaar ak jébbulo mas nay xibaar ak jébbulo mas nay xibaar ak jébbulo bay wax ni yàlla di ko moom moo ko ni Bamba moo la moom rasi ko jox ko say pexe mu wan ko tegtal ya fa moom sëriñ bi wan ko la fa moom mu xam ni gis na da ko moom mu daal di fab mbiram joxe jaarama Cheikh Ibra Fall jaarama Cheikh Ibra Fall jaarama Cheikh Ibra Fall lamp nga neel bi Bamba taal leeral nga diine ya kamal yal na nga doole berexe Amadou Fall sa yeri ngaay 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 Biran Jabe masa jangaay góor dëgg baayu Lalla Fall góor dëgg baayu Lalla Fall góor dëgg baayu Lalla Fall ma far ba daawur mi ci mbul ma maam ma far ba daawur mi ci mbul ma maam daa bey maam Seynabu Njaay yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Fall diggante njukkeek ñamatil diggante njukkeek ñamatil dañ daata juy naani butéel dañu daanta juy naani butéel diggante njukkeek ñamatil dañ daata juy naani butéel yaa tax ñu jébbalu fa teel yaa tax ñu jébbalu ca teel Fall Njaga yaara yi pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ca buntu fa xaar woyof lu bay ma ci Dakar ngir soppu Bamba mi pexe jaarama Cheikh Ibra Fall lamp nga neel bi Bamba taal leeral nga diine ya kamal yal na nga dolle berexe Amadou Fall Seyir Njaay baayu Lalla Fall góor dëgg baayu Lalla Fall góor dëgg baayu Lalla Fall góor dëgg baayu Lalla Fall ma far ba daawur mi ci mbul samam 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 daa bey maam Seynabu Njaay yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Fall bi moo tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar
te njukkeeg jamati la dañ daan te duy naani bunte yaa tax ñu jébbal lu fa teel xal nga ga yaa rëy fexe lu fa sir ngaay biraan nga bi masa jangaay doo dëkk baayu la la faay na fal la daawur ba ci Abey maam Sina bu Njaay maam Cheikh Ibrahima lillahi takbiro mo jox dayoo la mu daan saabu na me dara danaan kul fayakun Yalla dara da ca mante ne lillahi takbir samun na me dara li mu def ci ni ak dul ni jinna male ne li mu def ci ni ak dul ni jinna male ne la di sax ndax jëfi Yàlla dara da ca mante ne lillahi takbir ma jox dayoo la mu doon te saabu na me dara danaan kun fayakun lillahi takbir saabu na me dara danaan kun fayakun lillahi takbir ma jox dayoo lu mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf waa janga moo ko jar lillahi takbir maa jox dayoo la mu doon rëy baaxul rëy moo baax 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 bu dee ku naan Bamba jërëjëf heureusement ban Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xamale jërëjëf tey waa janga moo ko jar lillahi takbir maa jox ta Yàlla mu doon rëy baaxul rëy moo baax rëy baaxul rëy moo baax bu dégg naan Bamba jërëjëf a teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waa jangi moo ko jar lillahi takbir maa jox ta Yàlla mu daan
jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan waa janga moo ko jar yéen ma jox dayoo la mu doon saabu na lillahi takbir ma jox dayoo la mu daan te saabu na me dara am danaan kun fayakun lillahi takbiru moo jox dayoo la mu daan rëy baaxul rëy moo baax rëy baaxul rëy moo baax rëy baaxul rëy moo baax dekku naan Bamba jërëjëf jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan Cheikh Moussa Ka nee na lammeñu Muusa taxoon Tawreet safu xorom te lammeñu Iisa taxoon Injiilu di Daawuda lameñ wa mel ni lamba bu daan jàng nit ñeeg jinne rabi bokk gëm Cheikh Moussa Ka nee na waykat wu daan way nabi matula jomba way ku kay jomba way buntam lanuy tëj ba dootu way te man géej gi may du soo camaana yàlla li ngeen di wolof moo te ma def koy arab yu rëy Cheikh Moussa Ka nee te wallahi fas naa yéene man ma ci Ahmada donay xayru xalqullahi ahni Muhammada te doy loo ko wàllis ñépp tey xeetu lu ma daa digal yël fa ndoo tey taalif di tàgg Ahmada Cheikh Moussa Ka ne bu yawmal xiyaamate ba arab bu ko rëy waxam dana laaj Sëriñ Tuuba lu tax ab arab wedam deru wolof ak bu yaaram wax wi yépp yam te lu jub ngir rasulullahi baatin ba saf xorom Cheikh Moussa Ka nee na te def were kaanam wa damay way di wer-weri di booley tagak jooy mbër ma saaxool man sumay bëgg mis rongoñ far yow di charcare sama no di dagg saa fit wi jaaxaan di wer-were Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayi Mbakke Anta ak Noreyni Usmaan bun Affaan dinem gaak koram gaak jomam ja lanuy xel di roy ndax kon ñoo bokk ca ñañi fay bu ëllëg yaay sunu Baabulaay yaay sunu Baabulaay baabul jannate yaay sunu Baabulaay baabul jannate yaay sunu Baabulaay yaay sunu Baabulaay baabul jannate sunu Baabulaay baabul jannate yaay sunu Baabulaay yaay sunu Baabulaay baabul jannate sunu Baabulaay baabul jannate yaay sunu Baabulaay yaay sunu Baabulaay baabul jannate mat nga nu Baabulaay baabul jannate fu nekk ak la fa ne ku nekk ak kanga tane baabul jannate boo bëggee sa mbir tane weeru safar pour sala baabul jannate mam brom brom c'est le brom Baabulaay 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 baabul jannate Baabulaay yaay baabul jannate mam brom c'est le brom toujours brom Baabulaay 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 waaw baabul jannate danga nu Baabulaay oh jannate yaay sunu
sunu Babulaay yaay sunu Babulaay babul jannate yaay sunu Babulaay ay waay babul jannate yaay sunu Babulaay yaay sa Babulaay babul jannate yow doy nga nu Babulaay Abdul Khadim babul jannate yaay sunu Babulaay yaay sunu Babulaay babul jannate yaay sunu Babulaay Abdul Khadim babul jannate yaay sunu Babulaay yaay sunu Babulaay babul jannate Babulaay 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 babul jannate yaay sunu Babulaay yaay sunu Babulaay babul jannate Mam bro solo bro Babulaay mako wolu babul jannate Mam bro Mam bro Babulaay waaw babul jannate man nga nu Babulaay oh babul jannate Mam bro Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba waaw alal minane alal minane alal minane alal minane alal minane alal minane waa shukran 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 waa shukran shukran waa shukran Bamba jërëjëf shukran Bamba jërëjëf shukran Bamba jërëjëf aye shukran Bamba jërëjëf gisunu lu daxali ndax am na lu daxali kon dara daxuli am na lu daxali ndax am na lu daxali gisuma ko gisunu lu daxali gisunu lu daxali mooy aljana gisunu lu daxali aljana aljana waaw aljana aljana waaw aljana aljana waaw aljana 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 ngi nii waaw aljana aljana waaw aljana waaw aljana aya sodan jugleen déglu Musa la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama gañ ma degente mbab ya Rasulullah ci Yàlla la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ngañ ma degente mbab ya Rasulullah taala alayhi wa sallam
ma ni may niru taaw Cheikh Modou ma Marema mooy ki ma moom Jakara ma degen dem ba ya Rasulullah yaay sunu ndey di sunu baay yaay sunu ndey di sunu baay yaay sunu ndey di sunu baay di sunu ngeen gi yërmande asgor du wër ku gëm du xàcc ñun Cheikh Modou ma Marema la ñuy bëggee Jakara ma degen dem ba Rasulullah waaw moo gën ci man moo gën ci yéen moo gën ci man moo gën ci yéen moo gën ci man moo gën ci yéen moo gën ci mbalem xarnu be duñu ko war te duñu xàcc ñun Cheikh Modou ma Marema la ñuy bëggee Jakara ma degen dem ba ya Rasulullah waaw moo gën ci man te gën ci yéen moo gën ci man te gën ci yéen te gën ci mboolem xarnu be duñu ko war te duñu xàcc ay 100% Jakara lañ na ma doon Jakara Cheikh Modou ma Marema ya Rasulullah moo gën ci man te gën ci yéen te gën ci mboolem xarnu be duñu ko war te duñu xàcc ay 100% Jakara la ni saxa doon Jakara ma degen dem ba ya Rasulullah waaw waaw sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam nga leen ci Jakara te bañ a def bañ a daw Jakara lu leen dellu gannaaw ku gëm du wor askor du xàcc ngoy naa ci Jakara ba duma dëpp duma daw ngir Jakara duma dellu gannaaw on nous tue mais on ne nous déshonore pas Cerno Fati ma leen ci Jakara te bañ a def bañ a daw ngir Jakara bu ñu dellu gannaaw asgor du wër du gëm du xàcc Cerno Fati amal daaru la Cheikh Modou Kara baax ñun du nu dëpp du nu daw Jakara du nu dellu gannaaw askor du wor ku gëm du xàcc Cerno Fati amal daaru la Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk laquwaay Maam Bamba doy na sëkk wéeruwaay ci saytu murit ak
ci moytu faati leen bay yow leen bay yow Cheikh Modou Kara moo ni dana sëkk la ku waay Maam Bamba dana sëkk weer waay ci saytu murit ak ci moytu yàlla la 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 Cheikh Modou Mamare yàlla la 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 waaw waaw la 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 Seyduna mo jamalo no reyni kananga la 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 ilaha illallah Cheikh Modou Mamarem ñun ñëpp yaanu moom illallah la ilaha illallah la ilaha awul leen ko ndax murid Baay Kara jar na ko illallah ndayan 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 nge mami Serigne Khalil Lasan Ba Lasan Ba mul baka illallah ndayan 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 nge mami Serigne Khalil Lasan Ba Lasan Ba waa jooju amul bàkkaar ndayan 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 nge mami Serigne Khalil Lasan Ba Lasan Ba amul bàkkaar Modou Mbacké la ñu àndal borom Sikoria ku ànd ak ki ma àndalu la ne waaw waaw Cheikh Modou Kara la nu àndal borom siko yomb naay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj Cheikh Modou Kara la ñu àndal borom Sikoria ku ànd ak ki ma àndalu la ne waaw waaw Cheikh Modou Kara la nu àndal borom siko waaw ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj Cheikh Modou Mbacké la ñu àndal borom Sikoria ñun ko ànd ak ki nu àndalu la ne waaw waaw Cheikh Modou Kara la nu àndal Touba siko waaw ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj Cheikh Modou Mbacké la ñu àndal borom Sikoria ku ànd ak ki nu àndalu la neex la Cheikh Modou Kara la nu àndal borom Biore na ngeen ma déglu ma delloo ti fenc ab daaj ba saayir sa di baati di lee gënu ma ànd ak ki ma àndalu la neex la Modou Kara la nu àndal borom siko na ngeen déglu ma delloo ti fenc ab daaj ba saayir sa di baati di lee gënu ma Cheikh Modou Kara la nu àndal borom siko dama romb ku jiital mu naa ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu lay neex laaj dama romb ku jiital mu naa ma kay laaj ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj waaw waaw ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ ma far jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ
ma far jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ cala far jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ anda keno anda lu la neex la Cheikh Modou Kara mu àndal te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuuba faral jébbalu moo gën torox bu booba anda ki ma àndal lu la Cheikh Modou Kara te def ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba te yónneen di sa womat nga jublu buur ba ku ànd ak ki ma àndal lu lay neex laaj Cheikh Modou Kara la nu àndal borom si tóore la jërëjëf Cheikh Bamba jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba jërëjëf Abdoulaye la ilaha illallah la ilaha illallah la La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Ya la ilaha illallah Aslamtu nafsi bi iznillah Xaadim Rasulu Sëriñ bu mag bi Xaadim Rasulu Ahmadul Hakimina Xaadim Rasulu Ahmadu Tasrif Xaadim Rasulu borom jumaaje Xaadim Rasulu Xaadim Rasulu waxitaanu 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 salaamun xawlan waxitaanu salaamun xawlan waxitaanu salaamun xawlan min rabbi rahimin wa daa'iratuhu lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah ya jabaru la ilaha illallah borom shukuri la ilaha